lu tollu ci juroom ben nit mom la gendarme yi nek ci brigade bu popo ngin daldi tek loxo ci beurep bi ñi fekk fa lu tollu juroom fikk mbam seuf yi nga xamantene dañ leen paré won pour ray waye ñun bañu yexé fekk nañ ñu ray ñetti mbam teureul leen ba di leen fess gannaaw ba len population bi alerté chef poste vétérinaire bu popo ngin ak maire bu jass daldi ñew ci beurep bi ñom nañ ñi japp ni li